أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد إخوة الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi yéen ñi seetaan Étoile TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar foo waay ma nekk ñoo ngi leen ziar bu baax ci koor gi te di leen baalu xaq tabarakallahu su ko defee rek mbokk yi ñi ànd ay yéen ci sunu émission bi nga xam ne daan nañ ko ànd ak yéen sunu jotaay bi passé ngeen gisoon sunu mbokk Sidna Alioune Seck tabarakallahu tey nag ñun kese ñoo fi nekk waaye di motli li nga xamante ni moom la ñu commencé woon mbokk yi ba leen fàtte ne ñoo ngi woon ci yéen ci li nga xam ne mooy ñetti daraja yi nga xam ne koor am na ko te mooy lu ñu tuddee sawmul awaam ak lu ñu tuddee sawmul xawaas ak lu ñu tuddee sawmu xawaasul xawaas ma waxoon ak yow li nga xam ne mooy sawmul awaam wax naa la ko te mooy lépp loo xam ne day yàq koor nga wattandiku ko lu ñu tuddee sawmul awaam ñaareel ba ci lañu nekkoon muy sawmul xawaas nag ma ne la du mat lu dul dangaa tàqoo ak juróomi mbir yi mbokk wax naa la bu njëkk bi mooy li nga xam ne fexe ba wattu sa bët ba doo ci xool lépp loo xam ne sharia tere na la pour nga xool ko ñaareel ba ma ne la mooy nga wattu sa làmmiñ ci lañu nekkoon wattu sa làmmiñ ba doo ci jëw wattu sa làmmiñ ba doo ci wax du dëgg wattu sa làmmiñ ba doo ci mbàcc waaye wattu sa làmmiñ ba doo ci def li ñu tuddee yaminul xamus foofu la ñu tolloon mbokk yow mi xëy seetaan di jàng li nga xamante ne mooy fiq di dégg li nga xam ne moom la ñu tuddee yaminul xamus soo demee ci misbaax daf ne amal xamusu achakku aw qasdul kazib fala tukaffir wal mataabu qad yajib ne ngañul xamus suñu ko waxee mooy yow mi nga xamante ni yaay giñ te li ngay giñ leer na la da ngay wax lu dul dëgg nga giñ kooku itam yéen sallallahu alayhi wasallam ne dafa bokk ci yi nga xam ne dafay yàq tiyaaba koor te ñetteel ba moom la ñu war a commencé te mooy kaful azan an istimaai kulli makruh wattu sa làmmiñ bi sa nopp ba doo ci déglu lépp loo xamante ne sharia tere na la pour nga déglu ko ndax bul fàtte ne ëllëg yawmal xiyaam yàlla wax na ci alquran ne al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun yàlla ne suñu demee ba ëllëg yawmal xiyaam ñu ne mu ne dañuy làmmiñ bi dañ koy tëj duñ yem ci tëj làmmiñ bi waaye suñu ko tëjee loxo yi mooy wax li nga xam ne moom la doon jëf tànk seede fi nga xam ne fa la doxoon jëm léegi nag suñu dem ba bis bopp te nopp yàlla dina ko laaj ndax inna samaa wal basara wal fuaada kullun ulaika kaana anhu mas'ula yàlla ne nopp lu muy dégg danañu ko laaj kon mbokk sa nopp loo ciy déglu fexeel ba mu nekk loo xamante ni lu neex sunu borom la waaye wor ba pare di déglu loo xamante ni sharia tere na la pour nga déglu ko mbokk kooku day yàq sa tiyaaba koor te mbokk mu nekk nag war na ko wattandiku ñeenteel ba mooy li nga xamante ni mooy kaful aadai an kafu jamil aada mooy nga fekk sa mboolem cër say cër yépp waaye itam nga fexe sa biir bi lu ciy dugg nekk loo xamante ni lu dagan la ndax ba ñuy misaal ki nga xam ne dafay woor te ba muy woor xëddee loo xamante ni lu dagan la di daggee loo xamante ni dafa xaram misaal dañu ne laa manan li sawmin anil iftar anil taamil xalaal suma al iftar an al xaram ne ki nga xam ne dafa woor xëddeelu dagan di daggeelu xaram ñu ne fa misluhu kaman bana qasran
wa hadama misra. dafa mel ni ki yow mu dem ba Ndakaaru wala nga dem ba Tiwaawan mboolem kër yoo xamante ni moo ngi fa nga daani li nga xamante ni mooy kër ya waaye tabax fa sa benn pale. kooku da ngay gis ne mbokk li nga yàq moo ëpp li nga xamante ni moom nga defar. kon yow mi nga xamante ni yaay woor war nga fexe ba li ngay daggee nekk loo xamante ni lu dagan la. ndax su dee da ngay lekk lu xaraam di sol loo xamante ni lu xaraam la di tëdd foo xamante ni du xaraam sooy ñaan yàlla du nangu sa ñaan. kon da ngay fexe di lekk li nga xamante ni mooy lu dagan. ñeenteel ba juróomeel ba mooy soo daggee yow mbokk na nga fexe ba lépp loo xamante ni yaa ngi koy lekk bul bëril lekk loo xamante ni lu dagan la. yow woo nga ba ngoon jot lu nekk nga jënd teg kooku yàq la te kat wala tubaziru tabziran innal mubashirina kaanu ixwaana shayatin. yàlla ne bu leen yàq ñu ne ko lu tax mu ne ndax di yàqkat yi mbokku seytaan leen. te kullu wasrabu wala tusrifu. yàlla neen lekk leen naan leen waaye nag bu leen yàq ndax yàq baaxul. ndax yàq dafay niru ak beew tabarakallahu. te yéen sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne ma min wi'a'in abghadu ila allahi taala min batnin muli'a min al halal. nee ne amul benn ndab lu yàlla gën a bañ ci biir bi nga xam ne boroom daf ko feesal tepp te lu mu ko feesale mooy lekk loo xamante ni lu dagan la. wax ma lu xaraam de mais lu dagan. ndax dañu ne yow mbokk mi lekk ñu ne sa biir na nga ko xaaj ñetti xaaj. benn xaaj bi pour lekk, benn xaaj bi pour naan, benn xaaj bi pour nooy. mais su dee da ngaa jël lépp daf ko li nga xamante ne moom la ñu tuddee lekk tabaarakallahu te lekk gu bëri sax dafay jur xol bu wow. kon suñu dogee ñu wattandiku li nga xamante ni mooy loolu. kon juróom yooyu mooy ya nga xamante ne moom ñu tuddee sawmul xawaas. léegi nag bu ci des mooy sawmu xawaas. sawmu xawaas nag mbokk ñu ne mooy nga fexe ba sa xol doo ci xelaat maanaam génn sa xol lu dul yàlla génn nga ko sa xol. su dee borom soxna nga sa xol génn nga sa soxna doo ko xelaat, doo xelaat doom ba, doo xelaat alal ja, mais sa xel yépp jox nga ko sunu borom bi subhanahu wa taala. kooku moom ñu tuddee li nga xamante ne mooy sawmu xawaas. tabarakallahu. kon yii mbokk nañu ñaan yàlla mu boole ci ñi nga xamante ni ñooy war sawmu xawaas. mbokk koor nag ñu waxan la ne yow mi nga xamante ni yaay woor dafa am ay ponk. bokk na ci ponk yi yow mi nga xam ne yaay woor ñu ni la nga fexe ba na nga yéene. ndax innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. mbir mu nekk dafa aju yéene te mbir mu nekk nag loo ci yéene rek moom nga ci am. tabarakallahu. kon yow mi woor nga daal di yéene. su dee li nga xamante ni mooy weeru koor nga xamante ni weeru lëmmu la ñu ne la soo yéene su weer bi feeñee soo yéene ci guddi gi yéene koor gi lépp tabarakallahu yóbbuwaale na koor gi yëpp. su ko defee yeneen ya des jor nga yéene waat lu dul da nga am ngante. masalan yow jigéen bu gis li nga xam ne mooy mbaax gis règle, sa règle bu ñëwee charia na la arrêtel koor gi. su règle bi daggee tabarakallahu nga daal di yéene waat ndax daggoon nga waaye da ngay yéene waat ndax da nga am ngante ci digg bi. wala sax yow góor bi da nga feebar moo la teewoor kon sooy wooraat da ngay yéene waat. wala sax feebaroo mais da ngaa woor ba ci digg bi am ngante lu tax nga dagg teewlu itim sooy wooraat da ngay yéene waat. kon mbokk yéene mu ngi noon farata la. kañ nga yéene nag tabarakallahu su jant bi soowee ba keroog fajar di xar dira bopp mooy heure bi nga xamante ni moom la ñuy yéene koor. ñaareel ba mooy li nga xamante ni mooy fexe ba doo dog maanaam lépp loo xam ne day yàq koor nga wattandiku ko. yaakaar naa sunu jotaay bi passé jaara nañ ci yooyu. beneen ba mooy jamonoy koor nag suñu ko waxee mooy min tuluu'il fajri ila ghurubi shamsi. su fajar xare ba keroog jant bi so
heure boobu mooy heure bi nga xam ne moom la ñuy yéene li nga xamante ni mooy woor koor nag am ay ngëneel yoo xamante ni moo ngi nekk ci biir koor ndax koor ngëneel li ci nekk moo tax yàlla ne asawmu lii wa ana ajisun bi koor ñu ne mu ne man la te maa koy fayal sama bopp te mbokk signature bi nga xamante ni ministre moo ko signé ak lu président signé du bokk kon yàlla ne man maay fayal sama bopp li nga xamante ni mooy koor kon nga xam ne koor lu am ngëneel la yéen sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis ne isa jaa ramadan futiha abwaabul janna nee na koor su ñëwee buntu aljana yëpp dañ koy ubbi duñ ci yem waaye wa xuliqat abwaabu naar tëj li nga xamante ni mooy buntu safara yi wa sufidat shayatin seytaan yi nga xam ne ñooy gàllankoor nit ki ci wàllu jaamu yàllam di ko daf loolu bon yàlla ne su koor jotee ñi daal di ko jëng sànni ko moo tax mbokk lépp loo xamante ni yaa ngi doon ko def ci naka sudu noonu mooy ci mooy yàlla koor jot nga continuer di ko defaat bul jàpp ne seytaan moo la ci bul jàpp ne seytaan la waaye xamal ne loolu sa bànneex sa bakken la ndax koor su jotee yàlla ne dañuy tëj yonent sallallahu alayhi wasallam ne dañuy jéng li nga xamante ne mooy seytaan kon nit ki lépp lu mu def ci mooy yàlla rek ci bànneexu bakkanam la kon lépp loo xam ne yaa ngi doon ko def mbokk koor jot bàyyiwu ko ci mooy yàlla jàppal ne nekkul seytaan waaye sa bakken nga nottagul te Muhammadul Busiri waxoon ne wan nafsu ka tifli in tahmilhu sabba ala xubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatim ne bakken ñu ne mu ne comme xale la te xale nag su dee day nàmp yaay ji feralul ko day continuer di nàmp bakken nag yow yaay fexe feral ko mooy ci mooy yàlla ya mu nekk nga fexe génn ko ca soo ko ci génne nag tabarakallahu dëkkmal li nga xamante ne mooy sunu borom bi subhanahu wa taala ndax yàlla soxlul bakkan bi mais rox gi la am lu yàlla rox gi la yàlla togg pour mu yóbbuwaale ko ëllëg yawmal xiyaam lu baax ndax wa roxu kulli fa an yuzawida linnawa birran fa habaana gayra muzawadi yàlla ne bari na rox goo xamante ni génn na ñu ne mu ne te ba muy génn yóbbuwaale wu dara te kat yàlla ne lu ñu togg rox gi muy su ñëw ëllëg yawmal xiyaam indi waaye lu baax léegi yow ngay fexe sàggen ba dund ba faatu yóbbuwaale wa lenn loo xamante ne mën nga ko présenté ak sunu borom mbokk loolu ku nekk war na ko wattandiku tabarakallahu su ko defee ñu daal di taxaw incha allah ba yàlla indiwaat ñi fi di nuyuwaat ñëpp mbokk yi sunu caméraman yi sëñ Mansour ak ki nga xamante ni mooy sëriñ Cheikh di leen nuyu di leen ziar waa itam sunu mbokk Sidna Alin di nuyu waa itam sunu sëriñ Moustapha tabarakallahu ak mboolem koo xam ne yaa ngi suivre seen bi di Étoile TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu